yëglekaay yi li gën a fës ci ëttub yëglekaay yi asalaamaaleykum le soleil la ñu koy tàmbali nee na modernisation reconstruction ak réhabilitation d'infrastructures hospitalières l'ambitieux programme du président de la république Macky Sall mu ne président de la république Macky Sall ak taxawaayam foofu la ca Touba ginnaaw yembalaat defaraat ak taxawalaat yenn ci ay wàlluk infrastructure ci wàlluk santé foofu la ca dëkk bu sell ba nekk programme bu mucc ay moom la le soleil daal di xëyee tey nee na Touba daal di am hôpital bu yees boo xamante ne ñetti téeméeri lal dinañ ko fa daal di wàññi fukk ak juróom ñett ci ay service dinañ ko fa daal di nemmeeku ñaar fukk ak ñett ci ay milliards la koppar yi daal di toll moom journal bi ñëw ceeg ñun xam le ne ci wàlluk assainissement bu gox ba moom président de la république Macky Sall deccu si ginnaaw loolu sax waral ba Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides daal di feddaliwaat àndalam ak jaajëfalam ci ki nga xamante ne moo di président de la république Macky Sall votre engagement et votre culture de la paix sont reconnus de tous moom mi nga xamante ne moo di xalif général des Mourides ne kii di président de la république Macky Sall li nga xamante ne moo di engagement wam ci wàllu jàmm nekk na lu ñëpp mën a ràññee le soleil ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di wàllu inauguration ca Touba la ñuy des hôpital bu Touba Macky daal di jagleel lu toll ci fanweer ak juróom benn milliard ca dëkk ba Khadimou Rassoul moom laas ñëw ceeg ñun nee na Macky offre un bijou de plus de 36 milliards à Bamba laas moo ko xamle ci xëtam bu njëkkam bu ñu demee ci beneen xët di réew mi quotidien réalisation d'infrastructures mel ni kuy dëggal à Touba Macky bomb la torse ginnaaw ba ñu ko santee gërëm ko moom président de la république Macky Sall daal dina fa gandalu nag wane boppam moom journal bi ñëw ceeg ñun nee na ce que j'ai réalisé ici aucun gouvernement ne l'a jamais fait li nga xamante ne moom laa amal fii nga xamante ne moo di ci dëkkub Touba benn gouvernement mësu ko fee amal moom réew mi quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di direct news moom direct news daal di ñëw ci wàllu vidéo ak it njuuj njaaj ak joxoñu baaraamu tuuma ya ñu jaftee ci yenn ci ay l'autorité ku mel ni kii député bi di Bougazali qu'attend le procureur pour ouvrir une enquête moom journal bi samp cewlaat ne ginnaaw ba ñu fësalee génnuk vidéo jëm ci tuumaal Bougazali lan la procureur bi di xaar moom journal bi samp cewlaat en attendant ñu xaaran di tontu ba moom tribune ne les députés impliqués intouchables nee na ñi nga xamante ne nag ci affaire trafic passeport diplomatique ña ñu ci joxañ baaraamu tuuma ci wàllu député ba tey kenn mënu leen a teg loxo ndax dañoo doon ñoo xamante ne nag kenn du leen teg loxo moom tribune samp ci geneenu laaj ci xët mu njëkkam keneen koo xamante ne jamono ji ñu ngi koy daal di wàlli si saa su nekk ginnaaw ca genn coalition di Bougane Gueye Dany moom jiital gëm sa bopp décapite Macky Sall Acilon et Touba Toul moom journal bi di ñu xamal ne ci wàllum politique ki nga xamante ne moo Bougane Gueye Dany mu ngay daal di tas Benno Bokk Yaakaar ñenn ñi ñooy jógee ca Benno ngir dem ca gëm sa bopp journal bi xam nañu ko foofu li ca Acilon ak ca Touba Toul ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Libération moom Libération ne tout sur un scandale tentaculaire jamono ji wàllum trafic njuuj njaaj ak lu ni mel ak joxuñu baaraamu tuuma carte nationale d'identité sax jamono ji ak li nga xamante ne moo di extrait de naissance wàllum visa lépp ci ay njuuj njaaj ci réewum Sénégal cey fu ñu jëm moom Libération di ko daal di xamle ci xëtam bu njëkk ñu dem critique daal di critiquer ci geneenu coow nee na arnaque la ñu daal di nemmeeku ca wàllu ca SR critique ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk wane xaru kanamu kii di Bougazali ak l'avocat ba ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di l'info nee na Alioune Sarr met de l'ordre jëm ci la nga xamante ne moo di ñàkku respecté réglementation touristique wàllum tourisme ak njuuj njaaj gañu say nemmeeku geneenu njuuj njaaj ci réewum Sénégal moom Alioune Sarr mu nga cey daal di amalug yoon tegug yoon l'info ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di l'observateur moom l'observateur nee na Macky tout haut à Touba président de la République Macky Sall la ñu daal di yëkkati ca kaw foofu la ca Touba ginnaaw la mu fa amal ci ay jëflin taxawaay gi nga xamante ne nemmeeku nañu ko fa Serigne Mountakha daal di ko fa delloo njukkal moom xalif général des Mourides journal bi ñëw ceeg ñun ñu dem ci beneen xët di Vox Populi nee na après les chiffres de l'ANSD le pouvoir sort ceux de l'INQV jëm ci wàllu ndóol gi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ci réewum Sénégal ñoom ñi nga xamante ne ñoo di waa INQV daal di weddi ba mu set waa NSD li ñuy wax ci wàllum ndóol fii ci réewum Sénégal du benn dëgg moom Vox Populi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar du Sud Quotidien Touba cérémonie d'inauguration de l'hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim le xalif Adoub Macky moom journal bi ne xalif général des Mourides daal di nag yëkkati ki nga xamante ne moo di président de la République Macky Sall Sud Quotidien ci la daal di ñëw ak ñun ci xëtam bu njëkk bu ñu demee ci beneen xët ci beneen xibaar di le mandat nee na transition limitée à 6 mois maximum gel de leurs avoirs le CND recadre
la CEDEAO ginnaaw CEDEAO ba mu sàkkoo ci waa CND ngir rek ñu amal génn transition ci lu tollu juróom benn weer la ñu leen appal ñoom ñi nga xamante ne ñoo di kuréel gi amal coup d'état foofu la ca Guinée weddi nañ ba mu set kii di CEDEAO te daal di ko tànqam lu rax ci dolli fas yéene amal ak jàkkaarloo ak moom le mandat ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Walf Quotidien nee na conquête de l'électorat mouride les 12 travaux de Macky fukk ak ñaari liggéey yi nga xamante ne président de la République daal dina ko amal foofu la ca Touba Walf Quotidien ñëw ceeg ñun na ndax du amul njeexital ci wàlluk électorat gi woote gi ñu jëm Walf Quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam Les Échos nee na comment Sadio Dansokho ak El Hadji Condé moo roulé dans la farine ña nga xamante ne nag ñëw indi ay seede jëm ci député ya ñu joxañ baraamu tuuma ci njuuj njaaj traficu visa geeg lu ni mel moom mi nga xamante ne mu ngi wuyoo ci turu Njële Silla nee na naka la Sadio Dansokho ak El Hadji Condé daal di may naxee ba jël samay koppar Les Échos ci la ñëw ak ñun ci xëtam bu njëkk ñu tëjee ko ak wàllum tàggat yaram record ne Sadio nag daal di amaat genn record lu toll ci téeméeri but daal di na ko dugal foofu la ca bitim réew ca Premier League Sadio di fa wane xarañtaam moom record ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk stade tey la mu xamle nee na 17e joueur de Liverpool a marqué 100 buts lu toll ci fukk ak juróom-ñaareelu joueur bu Liverpool boo xamante ne rek daal dina dugal téeméeri but Sadio Mané lay wuyoo journal bi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ne Sadio daal dina dugal téeméeri but ca bitim réew ñu dem ca sunu lamb moom la ñu koy tëjee ne jàpp bëre daan ñibbi nekk slogan bi nga xamante ne ràññi nañu ko ci Balla Gaye 2 moom journal bi ne moom doomu Double Less bi lee ak xarañtaam gi nga xamante ne mu ngi koy wane ci lamb ji jàpp bëre daan ñibbi la ñu ko xamee ca slogan gu mu respecté lool sunu lamb daal di ko fësal ci xëtam bu njëkk loolu gën a fës ci ëttug yëglekaay yi